asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax di leen nuyu lu bari vidéo tey bi nag vidéo la boo xam ni dafa am ku ma envoyé message di am posé mu benn question ma ne ni ma koy tonte naa ko def vidéo bu ko defee ñi am question boobu ñëpp mën koo jëriñ mën cee jëriñu ñoom mën ci gis seen bopp. moom dafa wax ni Mohamed damaa bëgg a xam sama patente bi ma yor ndax baax na wala baaxut. Bon lu tax mu posé ma question boobu xaw ma ko. man naam patente bi da ko lijjanti moom loolu soo xaw moom bëgg maa dugg ci yenn détails yi mais yow mi yor patente xamal ni patente bu baax pour nga am ko da ngay jàngi da ngay def jàng code bi dem defi examen motorisation civile ci dëkk ba nga nekk. boo jaalee théoria dem def examen guida boo jaalee guida ñu jox la patente ba nga signé loolu mooy procédure bu baax bi. beneen procédure boo def bu dul boobu nag man xaw ma ci dara léegi nag li nga xam ne moom laa man mooy defal la vidéo bi pour yow bu fekkee da ngay vérifier sa patente pour xool ndax baax na wala baaxul. boo ñëwee ci site bii dana leer léegi di leen wax tamit ni ñi may woo te mënuñ maa jot maa ngi jéglu bu baax a baax ndax damay xat lu baree bari moo tax mais numéro bii ma leen di jox ni bu ngeen ma ci envoyé message waxuma ngeen woote mais ngeen envoyé ci message WhatsApp incha allah da ngeen am ku leen tontu teg leen ci yoonu ba ngeen xam nu ngeen def incha allah numéro bi 347 la 46 90 246 347 46 90 246. léegi ñu commencé boo duggee ci site Portale dell'Automobilista nga dem ci kaw fi ñu def accedi al portale fii nii boo cliquer foofu mu indi la ci page bi nga cliquer accedi con le credenziali SPID o CE walla boo cliquer foofu mu indi la fii nga choisir Entra con SPID xam naa ci kanam danaa jéem a def vidéo pour ku am carte d'identité électronique noo ci mën a duggee mais après laa koy def bii yoon Entra con SPID boo duggee con SPID nga choisir ban xeetu SPID nga am bu fekkee poste nga ko amee nga def poste bu dee namiral nga def namiral bu mu mën a doon nga def ko après boo ko bësee def crédential yi maanaam email bi nga xam ne moom ngay duggee sa SPID fii password bi nga dugal ko fii après nga cliquer Entra con SPID boo cliquer foofu mu ñëw fii nga cliquer acconsento SPID site bi moom du livello 1 la maanaam boo defee crédential yi rek da nga daal di dugg facilement gis nga dugg na léegi boo ñëwee sa tur mooy ne fii ci kaw léegi li ngay demandé mooy patente bi ndax baax na wala baaxul lii rek boo ko gisee xamal ni baax na maanaam fii punte patente boo amee patente moom boo koy soog a am dana am punte yoo xam ne moom lay wàccaale léegi looy gën a def infraction ñu gën a wàññi point yi tantôt fii danañ fi def punte yi fii ñu def fii data scadenza bi date bi nga xam ne moom la patente bi jeex fii bu fekkee da nga am ay oto yu ne sa tur fii lañ koy bind fii la ñuy def nombre oto yi boo cliquer fii mu jox la détails yi oto bi ban marque la targa bi yëpp mu jox la ko mais yëpp maanaam jamono ji am na question yoo xam ne jarul ngay woo kenn boo duggee fii rek da nga ci am réponse waaw damaa amoon sama oto léegi sànni naa ko nga toog ay at di xalaat ndax oto bi ndax démolir nañ ko wala mi ngi dox ba léegi boo duggee fii da nga ci am lu leer bu fekkee démolir nañ ko am existé tout ba doo ko fekk fii mais boo ko fekkee fii rek xam ne oto baa ngi dox léegi nag li ngay def mooy dem dénoncer wala dem xool noo def ba xam fa oto bi nekk. patente yi tamit punt yaa ngi nii lu muy gën a wàññeeku foo toll da nga war a vérifier fii sax pour xool say punt yi patente parce que mën nañoo dagg point yi jotoo lettre bi ñu koy dagg te doo ko xam mën ngaa xëy rek ñu leen def loo révision patente mooy nee nangu patente nee la demal jàngiwaat pour patente bi continuer boo ko defoon ñu nangu patente bi révoquer ko kon mbokk yi lii la woon moom laa doon jéemee expliquer di wax ni rek ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax incha allah kon jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.